asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen ñuy seetaan ci seen chaîne bii di F3S TV wala Rafah TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare tey jii nag boo leen gisee suñu taxawaay bii ñu taxaw fii muy journée sant Serigne Saliou Mbacké bi ñuy amal ci Gambie fondation Sopp Serigne Saliou Mbacké zone Gambie di ko amal tey jii ñu taxawal ki nga xam ne mooy jëwriñu suñu Xaadim Seen suñu Xaadim Seen jëwriñu culturel zone Gambie suñu Xaadim Seen ñu ngi lay nuyu di la ziare. waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki jullit mbokki taalibe yi gannaaw ba ñu sant yàlla julli sunu sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ziare ñëpp di tuubal ñëpp di baalu ñëpp àq di ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala mbool ñu jéggal di ñaan bis bi ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilahi rabbi alamin te lépp luñ si ñaan lu nekk yàlla na ko Serigne Cheikh moom Serigne Saliou nangu te lépp dëppoo ngërëma Serigne bi sunu taxawaay bi nag soo ko gisee mu mel ne ñu ngi ñu woowee jëwriñu culturel te doonte motewuñ ko waaye lépp rek ñu ngi si fas yéene ànd ak mbokki taalibe yi ak mbokki jëwriñ yi ci dundal bis bi ci xasida ak alxuraan ndax depuis suba ba léegi ñu ngi ci njàngum xasida mi ñu ngi ci njàngum alxuraan mi yite yi du dara loolu liggéey sëriñ bi rek. sëñ Xaadim mi ngi mel ne yaa jiite culturel zone Gambie te ji biñ ne taxawal nañ bis bi ba léegi yéen a ngi nekkoon ci wàllum alxuraan ji nekkoon ci wàllum xasida gi ñu ne la yëngu-yëngu boobu nga xam ne yaa ko yor fii ci zone Gambie naka ngeen ci doxee ci wàllum alxuraan bi ak xasida gi. moo doon alhamdulilah ndax wax dëgg bis bi ban ko jubloo ba léegi mën naa leen toogaay amut ndax saa su nekk ñu ngi dox naka lañ mën a def ba bis bi jag ndax li sëriñ bi bëggoon mooy njàngum xasida ak njàngum alxuraan donte berne sax ci la bokk waaye dañ koo tàmbalee njàngum xasida ak njàngum alxuraan ndax depuis bi ñu jubee bis bi ba léegi moom toogaay amut ay nelaw doyatut boobaa léegi daal ñu ngi ci xool nu bëgg a liggéey bi jag rek fas yéene koo dundale daal ci xasida ak alxuraan ak bernde ak sant sëriñ bi loolu rek la si ndax li nga xam ne moo nekk njàngum alxuraan ak njàngum xasida bi sàkk ngeen ci ab lim boo xam ne doon ngeen ko doxal di ko wëyal ñu mënoon a xam ba xam lim boobu ci ñaata la war a mën a toll ci wàllu alxuraan bi ak xasida yi ndax dip biñu jàppee bis bi comme ni ma la ko waxee ba léegi daanaka yéen a ngi woon ci yëpp alhamdulilah ndax daanaka yoonu sëriñ moom amul tànki ginnaaw tànki kanam rek ndax boo xoolee bi ñu xaymaa ñu ne kat wax dëgg fa yàlla war nañoo mën a jàng 111 kaamil balaa bis ba suñu borom subhanahu wa taala jàpp ni lépp ba 126 kaamil 125 kaamil yi wax dëgg fa yàlla jàpp ni la ak ay limi xasida yoo xam ne takku na lool lépp nag dañ ko def addee suñu sang ba Serigne Saliou Mbacké di ñaan yàlla suñu borom yokk ay leeram di ñaan Serigne Cheikh moom Serigne Saliou saa borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. ndax njàng moomu noonu da ngeen ko commencé woon mu yem ci dëkk bi rek wala génnoon na ci yeneen zones yi ndax ko xam ne ku wax fondation Sopp Serigne Saliou xam ne international la ay zones yu bëri la te ku ne wax culturel xam ne zone boo dem da nga fa fekk culturel ndax sa mbokki culturel yi nga xam ne nekk nañ ci yeneen zone doon nañ jàpp ci liggéey bi wala ci fondation bi ci biir Gambie rek la yemoon. wax dëgg fa yàlla bari na zone yoo xam ne ñu ngi génn leen Gambie te boobaak léegi bi ñu jàppee bis ba léegi ñu ngi communiquer ak ñoom ñu mel ne ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci culturel bi nga xam ne wax dëgg fa yàlla jàpp nañ ci limi xasida yi jàpp nañ ci caméra alxuraan bi mu ngi mel ne zone Kaolack ak Bambey ak Kaffrine ak yeneen zone yu demee noonu nga xam ne wax dëgg fa yàlla liggéey bi yëpp daa nekk benn ndax ñun ñëpp dañoo boole nosu si buumuk sëriñ bi waaye tamit bëgg-bëgg yëpp lépp si sëñ bi la moo tax wax dëgg fa yàlla caméra alxuraan yi daal wax dëgg fa yàlla ñoom ñu ngi leen di sant bu baax di leen ci gërëm te xam ne maanaam ñoo xam ne sax bokkuñ sax ci fondation bi te nga xam ne maam xasida rek la ñuy dund biñ leen ko waxee tamit yitte yëpp mooy nan fexe ba bis bi jag te xam ne adde ji lépp rek maam adde Serigne Saliou Mbacké la guddi gi mi ngi dox yéen a ngi ci alxuraan ji xasida ba léegi lan ngeen nar ci guddi gi jëmale ko ci kaw guddi gi wax dëgg fa yàlla am na loo xam ne maanaam dencal nañ ko mbokki taalibe yi te fas yéene see ànd ak moom te bis bi nag wax dëgg fa yàlla incha allahu taala dana ko fas yéene ànd ak mbokki taalibe bu yëpp rek ci dundal ko xasida ak alxuraan ak waxtaane sëriñ bi ak sikurulaa ak kennal baaxuk sëriñ bi loolu rek lan waajale bis bi incha allahu taala ba bës set wecc bu soobee Serigne Saliou kon yéen a ngi ci alxuraan ji xasida ñu ngi ci alxuraan ji ñu ngi ci xasida yi te incha allahu taala ñu ngi fas yéene jàkkaarloog mbooloo mi incha allah waxtaanaat ndaka la war a mën a doxe jëm sëñ bi ak ndaka la war a mën a fonke li nga xam ne maam mooy xasida yi ngir njariñ li mën a tasaaroo ci mbokki taalibe yëpp rek jërëjëf sëñ Xaadim ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm xanaa dañ lay yeewi rek nga daal di delluwaat ci liggéey bi nga xam ne mooy alxuraan ji ak xasida yi ndax guddi gaa ngi dox ñu ngi ci loolu nga xam ne moom lañ lay taayee bis bi muy alxuraan ak xasida comme ni ma la ko waxee woon bi yëf yi doore ba léegi waa culturel ñu nga ca nekk ci alxuraan ji ak xasida yi xanaa dañ lay yeewi rek nga nekkaat ci liggéey bi ba si kanam incha allah mbokk yi nga xam ne yéen a ñu doon seetaan ci F3S TV wala Rafah TV nii lañ leen ko waxee woon guddi gi nii lay continuer di dox ku nekk ko xam Serigne Saliou xam alxuraan ku xam Serigne Saliou xam xasida yi moo tax daanaka saa su ne suñu wootee gu bis bi rek
ci loolu lañ koy laytaane di ko continuer ba nga xam ne guddi gi noonu lay jeexee ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm jërë ngeen jëf